Ay ma. Ah, di nga ko gérer de. Sëgëm yaay Oy gérer. Mori Baro. Ay cat. Lu tax cat gaanoog man rek lan moo tax rek cat gaanoog man. Digitile. Tasala. Jalar fii cat reprise la fan. Fala jóg. Yàqu na. Lan la. Torox na. Joy. salaamaaleykum. maaleykum salaam. xam nga ne yow yaa ma fi indi. xam nga loolu. xam naa loolu kay may ma rek taxawal dafa ndànk rek. baax na gaawal. demal ci biir bul tëj bunt. dama yàkkamti. waaye itam may ma sama cousin laay waxal may ma bul tëj bunt boo dégg ay yuuxu rek dawal gaawal demal. waaw. da koy seen. waaw sama xaalis animaux. sa xaalis de wóor na yàlla xoolal daa am ay matériels yu ma bëggoon a jaay ci sama néeg waaye Pathé tëj sama bunt néeg yóbbu sama caabi yow itam. sama xaalis yow laa ko jox joxuma ko Pathé Sène. waaw yow it booy da nga may muñal nag dafa ndànk rek. mais man yow laa jox sama xaalis. doom sutural sa baay sutural ma rek sutural ma naa la jox sa xaalis. Jogoy Sène sama xaalis mbaa sama marchandise. waaw lépp possible na man kay bañu ma dama ne nga ne gëndiku ne gëndikul ba kañ ci kanam léegi Pathé wàcc. teel enveloppe bi. lan yàlla tere yow li nga ma jox joxaguma la ko nga may joxaat nee naa benn. la dama yàkkamti je n'ai pas que ça à faire teel enveloppe bi. on se reverra yow. ah booy bi moom wóolu na ma de bii moom du ma ci jaay dara dama koy kole sax bii dama koy kole sax. Vous êtes en état d'arrestation. Depuis quand la jox convocation nangu woo ñu wuy si. Convocation. Agent Fall coffre la. xanaa balaa ngeen koy coffre ngeen wax ak ñun lu xew. lan la lu mu def. Demeewul noonu demeewul noonu xanaa da ngeen sëñ bi defal ndànk demeewul noonu defal ndànk. da nga ko bëgg a topp. déedéet kii dur toogal. tey leen dal leen rek dal leen. lan moo xew lan la. da ngeen fekk ma watu ba pare. Elena xale yi seen yaay nekku fi tey seen baay nekku fi na nga leen xool bu baax. papa doo dem papa. papa. Doudou gardel honneur bi. papa bu dem papa bu dem. papa doo dem. saa yu ma demee ba naan changé nga indiwaat beneen jikko bu uteeg sax ba nga fafoon a yor jógee adduna bi yëpp ma laaj lu ma lay doyee ma bañ rek jàpp fi ma jàpp ku ne wax na yow war nga xam ne man sëy rek moo ma dugal ci yow ma bëgg la rek te yàlla tax di ci jaamu yàlla nga bañ maa déggal bañ maa faale woo ma lu nekk def naa ko pour nga soppeeku nga bañ jógee sagal ma yàlla xam na ne dama sonn lool boo ko xamee sonn naa boo ko xamul sonn naa jógee sigil ma lii neexul ci xol. lu ne rek kër ngéwél la waaye nag Adja yow il faut ma bindal la notification. kay ndax boo xasee ba ëmb da ngay moytu daqaar yeeg yuy saf yeeg xorom yi guddi yeeg yooyu da nga koy moytu. Jogoy kan la nan laa ko umee.
kii su ma ko doon ëmb dina ëmb. kii dina ma tam de. man dama bëgg reprendre sama carrière football di football championnat Qatar. lu ma sama baax na yaa ngi jéggi ñàkk nag. yaa ngi exagéré. yaa ngi exagéré. bi 90e minute yi day fay. mooy yow yow xule. foog sa bàyyi ko moom yaa ngi tooñ nag. yow dugaloo bii tojoo kër gi du dëgg kon génn si noppi si. man xëccoo ma de. yow koy biteer bi benn match kaat bii. man mi ci 6 match yi benn bii bi nag. ba tey waara ngi naan ma dugg naa duggul ma ne ko sibile naa. ey Paate. laa ilaaha illallah waaye nag Paate. Adja mi yal na ko yàlla sàmm ni mu ëmb woon mami ëmb ko ami ëmb ko duudu mii ba ñëpp mucc ci jàmm yàlla na gone gi mucc ci jàmm ak salaam su boobaa nag yàlla na yàlla daf mu doon doom bu góor bu mu uuf ko tudd ko. waaw bu nekkee jigéen nag. ba tufli ca nopp jogoy seen mu ndaw. wa ay kàttu ay turandoo. père yaa ngi dem de. waa jógee. papa nag ambiance bu neex nii. damaa yaakaar ne lii xanaa du am de. waaye bu gént si. Adja tuuf doomam rek uuf doomam ñu tufli ca nopp ba jogoy mu ndaw. waaye yeewul daal jikko ja. waaye bii gént mooy photo bu rek di ko envoyé parcelle di publier xol bay tàng du ci mën dara. déedéet xol bi sedd kay nag yow tamit Paate ma xam Paate. teel xam nga ne. yéyee. ma yow. mu jëm. naa maa ngi ci koor. kon am na. jógee toogal ma. kon kii raax bi peintre bi muy wax am na. sëñ bi man daal maa tombé garaawaay. man garaawaay laa tombé. buñ ne nga ne ma yojj taxaw sa caay ju bëla ma ne big bu tuuru doxal ci kaw xanaa waxuma ak yow doxal ngay nañ bu xote sa baay nga wax ci rek nga may saf coton tiis. ana lu ngeen xewal ñun lu ngeen xewal xam nga ko de. anam xam nga ko de. dama ne ñun ay mag jëmm lañ te kii gone la. gis nga xale bu ko feec dañ lay tëj ci kas. jëggal te dem toog ca gone ya. ma yor samay caabi ku ngeen ci tëj ma tëj ko gub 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 waaw. yow booy dama laa tege ne la yow moom dama lay conseillé rek xefet ba foorabul fa jaar man nañ laa jaay defe na aw bëy nga kon nañ laa yóbbu reefan sangataat la de mën nga góor gu fi ñëw rek bàyyi la xel ku fi ñëw rek bàyyi la xel. non j'ai pas compris. dama ne doo ko biiral laa. astafurlah. Pepe kale reefan. du béy kale de pepe kale. Dish dish. bu sexe yaa saay saa la yëfi mag la na kaw kawe sexe bi pour lan la ndis c'est pour looy marié ñu les ok ñun dish c'est bien. waaw ndisal kon xoolal man dooma ci yab nag de mu naan ma crème glace lu ma boole crème glace quelle défaite orphelin Jogoy xam nga nijaay lii moo tax yéex a takk jabar baaxul dama ba yor yenn âge di yéex a takk jabar moo waroon di tijjee ka tëj ah bon Nicolas tu sais moi je t'aime ta mère. Ne parle pas de ma mère. Laisse ma mère tranquille. Arrête de la suivre. Tant que je serai sur terre, jamais tu te marieras avec elle. bu mu jëm kaw tubaab du olof nag bu xasee ba wax rek jeex na. Jogoy kaay reer aca bismillah. jërëjëf li des ci sama dund sax bëggatuma ci lekk ndax kontaan. Kaay reer Jogoy. xol sedd na Adja. Mais Jogoy kaay reer. ren naa saa yu ma xoolee jéggal ma rek sama xol sedd na. tànk njawar bi ci kanam. Adja père. li ngay def mooy lan duuru. waaw moom nga teg di. kon damaa juum léegi mbaar leen ta ngeen talmbat ci suuf rek laa ko soxla bu leen ko mbaarum càmmoñ talmbat leen ko ci suuf rek ma mbaar ca kaw
dum kundangat rontandangat kundangat tondangat kundangat tondangat kundangat tondangat looy jooy takk jabar ngay jooy est-ce que bon jooyuma sama linde mee laay xalaat ak moom dafa tooy maajoor du toog maajoor day baagante rek kër Sambakan kër Madia Mbaba Garage Réfane yoratul saret léegi moo yenu saakuy dugub bi doy na waay yow jogoy mi doy na wax trop waay. yu keratino yu kesterati merda Fais vite. yu keratino yu kesterati yow seytaane nga yow yow pël bi waxuma say woon lenn ma neex ci yow biiru jinax nga yor boo reegee yàq da ngeen di dem jug leen dem dama tëddi maay xale bës maay xale succès xale bëre bu xale bëre Diop yaa ngi sama kaw Diop yaa ngi may jox cër bi ngeen jox seen baay jox leen ma ko toog sama kanam di sexalante pour lan damay seen morom naa gisati ngeen di sexalante ci kër gi ngeen xam Doudou wax na dëgg. Où est le respect? ak jégalu chéri ndogul nga bàyyi xale yi. déedéet bàyyi bu may wax xale yi dëgg nga may arab ndogul nga. ren ko tawul fenn acca bàyyi leen ndogul. moom soxlante aayul sox waaye nag ni ngay soxalee yoon ne du ma si wax. père saxal nag saxal la de soxal ko waaye sama nijaay mi yàlla na deewaay man kii dama ko war a posone sax li taxawaay baax ma ne nga dóor góor dóoral mbër day dóor dóoral li waay yëngalu ma de maa xëddul rek te yow wala maa xam ne champion nga sax ma yóbbal fa ci gars yi nga kontaan yi ñoom yabay wala jën bu mag ak a jonge. ma pàccal la limon asalaamaaleykum. ah jox ma sama xaalis nga ne ma boobu de maa la woo téléphone nga bañ doo jël sa téléphone sama téléphone moo duggoon ci ndox man dama lijjanti loolu jox ma sama xaalis boo xanaa xooloo man wéeru ma di waaw yow man wér jógal jox ma dama lay rey nga naan may sama xaalis yaa may gaañ ci war waraan dama lijjanti war jógal fa lay fanaan xaalis sa nekk néegu kan ah waaye yéen tam xool leen li ngeen def waay man mën naa dëkk di fanaanoo ko ay góor rek di fanaanoo ko góor bés bi ne ngóor mi rek doy ni ci ay góor ngeen bëgg maa dolli sama nijaay muy ñaari góor maa sonn ci góor ñi de ah déedéet jóge. gërëm kay suur naa baax na man du ma lekk kaani ma jël kaani gi toj ko sama kanam alors ah déet bu ma wax loolu kat toj ma kaani fii doog laa toj kaani kay jóge tuddal yàlla toog leen. tuddal yàlla mu ne. yàlla nu mu tudd yàlla. yàlla la tudd xanaa. moom tam nu roog seen la tudd yàlla yow itam nga naan yàlla nu mu tudd. yaay yow. Ça ressemble à mon chocolat là en France. ah ouais. am nga léegi ñaari gos ñaame daabo ilaha illallah man la jogay seen gin gi cës bàyyi ngóor seen gin gi cës borom reefaan gin gi cës doomi bétir seen gin gi cës botor seen gin gi cës toon na maa bëgg gin gi cës waaye falewu ma ko gin gi cës kii di nikel gin gi cës kon na ma lool gin gi cës waaye xoluma ko gin gi cës nday saat gin gi cës yaayu ngóor seen gin gi cës yàlla ko tuddoon gin gi cës ma am ci ngóor gin gi cës mu daal di dem gin gi cës ma daal di dem gin gi cës gin gi cës dara gi cës dara gi cës gin gi cës ki di ne ko laa gin gi cës yaa baax yaay gin gi cës borom tour de fel gin gi cës yaa tabe yaay gin gi cës yaa ma bëgg gin gi cës yow yaa ma sagal gin gi cës xam nga fu ma la jëmee gin gi cës ca Reefaan gin gi cës kër bay tiir gin gi cës foofu laa la jëmee gin gi cës gin gi cës Elena veux-tu l'épouser oui sama la yaay Elena veux-tu l'épouser oui sama la yaay Elena veux-tu l'épouser en tout cas daal ni nga bëgg jàppee sa at dina metti trop ci yow nga ne boo màttee doo bàyyi. Elena xam nga lu ma la bëgg a xamal kër Pata Sène su ma fa nametee teg sama tànk lu séeréer raxasoo naa ko naan nekk kër mu di ma xeeb di ma négliger nangam ak nangam lu ma wax mu ne ma noot di ma désactiver man lay supprimer. man de Pata Sène bu doon ndox dootuma sangu ci àdduna Pata Sène waroon naa doon ndox dootuma sangu. li nga wax yëpp baax na yow la rek
man maa ngi dem marché incha allah dinaa fa jaar gis Adja xool xale yi waxtaan naa ak Pathé. bis bu ma la gisee nga teg sa tànk ci buntu kër Adja da nga koy seet kor la sama diggante yow di jeex. Jogoy Sène nga ne. dama ne boo demee kër Adja. waaw bu fa dem. dégguma de nga ne. dama ne bu fa dem foofu. moom li yëpp jaru ko kër gi bi nga génnee foofu ba léegi dafa wét te yow si ñun nga bokk amatul benn ambiance kenn amatul lu mu dugal statut. père ñëwul si ñun nga bokk. Duudu li nga ma wax ñeme nga ko wax sa baay li nga wax ñeme nga ko wax Pathé Sène. ku nekk ni la yàlla bindee yàlla dama bindee waaye di bind sa baay positif négatif xam nga lu ma la bëgg a xamal man duma sa moromu baay jël sa baay def ko Youssou Ndour daf ma Abdou Rass laa dul nangu. waaye yéen moom Ménébar ñaata ngeen koy fay. Ménébar 2000 francs rek. loolu tuuti na ak fi réew mi toll yow itam. tuuti yokkalal sa baay téeméer bu subaa ma tax. gis nga ngoon ba fii ngay jël 3 mètres jëm nii nga tabax ma mbalkam juróom benn mètre ci biir. Jogoy. Pathé Sène da nga maa mënta ba jom ji ma am ba bala na nga am jom boobu bàyyi ma bokkutuma ak yow tus gis nga sa kër gi su ma ci namatee dugg lu séeréer raxasoo naa ko naan man je suis réfanoise terrain bi maa ko jënd ay millions dinaa ko tabax R+6. Jogoy terrain bi sama terrain la. terrain bi maa ko moom. Jogoy lii lan moo ko fi jar xam nga ne mënu ma dem sans yow mënoo dem sans man dañ bàyyi yooyu. bàyyi ma tranquillement Ngunda xëy sa suba. déjà waroo woon jaar nii nga war a jaar. Jogoy. kii moom dama koy merengue. Sénégal awayee ko yor Sénégal awayee ko yor Sénégal awayee. laay lay la laa. papa fi mu ne nii añ bi neex na. lool sa xol sedd. lool. léegi nag man nii maa kontaan. lu war a lool. chéri doo seet ci yàlla nga dox te dem jubóog sa mag. chéri ku la bàyyi. non. papa ëpp naa def nag. chéri bu toog sa jikko kër moom li ko defar moo gën li ko yàq. lii lan moo ko gën mënuñu woon tàmbale fii bu fekkoon ci la ñuy mujjee man ma wax ba sonn yow da nga ñàkk fayda quoi. kon naa ñàkk fayda pour ma wax boobu ak yow boo ma ko wax ma fay waaye yow. fii ñàkk andi ma fi de wala xiif wala lekk gu neex. lan déedéet sama borom kër yor na xaalis. dépense bu ma sëkk lay joxe. sa borom kër. waaw. te ñàkk fayda ak fulla gi may wax ak ñun yow kilifa nga. sa borom kër am sa borom kër doo kilifa. kilifa la. moo la yor. waaw kon jël sa place nga dem xaar sa borom kër ci biti. waaye gënu waaye yow xamoo koy kaf nag yow da ngay waaru daal. tey baat na mën naa la. seen caali. waaye sama néeg ba ko fa seet na. waay. Soxna Madior. hay. waa xaaral na nga am Sénégal ba tey. oh ça tombe bien. c'est bon bii doo ci wan de. Jogoy. lii da lañ naan njuumanoo sant mun a wele. maaj. waaw maaj da ngay liir. Jogoy si may liir. si laa dégg. pourquoi pas. mu yow. yow ma za za. maaj ra. léegi ra mooy lan. ra mooy kii mu doon sax kaña. ci séeréer. ci français laa la wax de. ra mooy kaña. yow yaa ni laar tigi. ra mooy muus. yow lay waxal. na nga yem ci ceeb bi. bés bu sa loxo laalee ndawal gi di nga xam ne man ak yow la. ba doole nga torop yow. Jogoy yow daal doo changé. Adja amoo looy wax. fii Pathé Sène bu fi nekkul maa fii kilifa. bu ma wax kenn ci teg baat nag. am ngeen loo leen doy. kër gi léegi ngeen commencé làkki naar ndax championnat Qatar bi tëj na. laay la laaw. match boo xam ne ñëpp jàpp na 3-0 la ba zibile. ndeke des na temps mort quatrième bi. yaali bu leer naññ. faraj. dañu bëgg rey ci kër gi. ami caat. boobu caat da rate na. beneen la ñuy wax le. li gën a garaaw nag mooy yaali laa gis gis yaali. ay Pathé Sène. l'attaquant
ah mbër da ngay am garde mbër da ngay am garde waaye ku bu ñëw dugg kaaw rek andi xonji teelal fi xonji ana chinois ak lekk xonj andi faram ko laay mel ne chaque champ dëgg la ak bëti sew yi xam ne duudu xëy na baate seen xëy ajaa nga hôpital xale ya jàngi man dajj ci kër gi man ni duma kilifal man ne dara waruma rek man même bu ma dee jaay gerte caaf dinaa génn di ko jaay ci mbedd bi te dafa ñaaw man dara waa man duma booy ci kër gi frère laa da ko war a xam bu xëyee dem ajaa dem man a non ci ponkal mu toll ni man pour lan nañ ma jàppale Jogay Sène janvier ba décembre danga koy jooy waxal ak nit ñi ñu xam sa bëgg-bëgg moo gën jënd ak njaay nga bëgg a def mën nga ko assumer daanaa ko def reefaan bu paate wàccee danaa waxtaan ak moom ay su ma commencé jaay ay ku ne ma wecc ma rek Jogoy Sène am nga weccit waaye nag Adja yow il faut ma bindal la notification kay ndax boo xasee ba ëmb da ngay moytu Dakar yeeg yuy saf yeeg xorom yi guddi yeeg yooyu da nga koy moytu Jogoy kan la nan laa ko umee kii dina ma tam de man dama bëgg reprendre sama carrière de football championnat Qatar. du ma sama baax na yaa ngi jéggi ñàkk nag. yaa ngi exagéré. bi 90e minute yi day fay. mooy yow bi nga xulal. foog sa bàyyi ko moom yaa ngi tooñ nag. yow dugaloo bii tojoo kër gi du dëgg kon génn si noppi si. man xëccoo ma de. yow koy biter bi benn match kaat bii man ba ci 6 match yeeg benn bii bi nag. ba tey waara ngi naan ma dugg naa duggul ma ne ko sibile naa ey Paate laa ilaaha papa nag ambiance bu neex yi dama yaakaar ne lii xanaa du am de waaye mu gént si Adja tuf doomam rek uuf doomam ñu tufli ca nopp ba si Jogoy mu ndaw yéen lu tax du ngeen wax waxu mineur waxi góor rek ngeen di wax bëgg ngeen góor de bu yeboo Paate teel leen a maye de yéen ñii yow moom te ma surprise yow lii dama xamul kañ la dal ay bari soog bari góor ku nekk dugg ah yow ba ñu ne moytul duudu jéegu bay la de doxal ñu dem rek bu ñu ne ngay pàccali bal mën ni ko gisul te sa bëri li muy sew sew noonu la mënee gis góor nga mu may xeeñ puudaru bébé doxal ñu dem rek yow moom naawal yow déedéet yow moom ñëpp la xame naaw yow moom naawar nga waaye léegi sa yaay wasin da ngay bëgg sinap rek léegi sa yaay wasin nga sinap man lii laa xamul lan man daal yéen ku ma jëree xam yéen xam naa ne bëgg ngeen góor de ki ni moo taxoon du génn kër gi dama koo bëgg. mais père tey dërëm yaa nga laal de. dërëm yaa am taranta ci. moo may wax loolu rek déggal gi wax rek. Duudu bàyyi sama jëkkër ji. ma ne gone yi. su ma rusul woon ngóor de sa xel Hélène na waaye ngóor day mag. non mel ni loolu. na ngóor gëmm rek. kay ma bisu la waay. ngóor baax sa bay àq. Père Jogoy wax nga dëgg de lépp mame ak Aliouma. fin waaye Doudou gënal ci man yow man dama laa baax dama xuloog yow. baal ma wala Elena xam naa moom nga nam dama la koy woowee appel vidéo. kon Elena
elle est méta. waaw xam numéro. yor naa ko appel vidéo ay 2 heures du teel wax na loolu jarul. léegi gone gi kenn mënu koo mere rek. léegi kenn moo nee ma yem kenn mënu leen a mere rek. pomme de terre baa ngay même ndox. jërëjëf waay la famille. big up lan bëpp. xale bi cagara di kii kan la. Allah caa jugal. Doudou reste assis yow toogal calme-toi toogal. Levez-vous et sortez de chez moi. Eh daju Alima. man mooy xoolal kii capuchon bi ak borom rase yi man René Gadiaga ngëj yow joo jàpp xale yi dugal leen ci salle de bain bi sang leen ba set wullu leen ba nooy nepp nga naan suba bis boo fi indee doomi tubaab da nga xam ne noonu yooyu kii nga jëm yow kër gën a réew ngóor waaw Doudou maa nga ca ko seetaane mën na koo jam yow Doudou yow doo jam kenn ay Doudou bu fi jamaat andul ñu problème bu fi jamaat keneen muy ñaari jam-jam da leen di jam. bu fi jamaat keneen liberté provisoire nga ne dégg nga am na sa jam kenn. yow demal boo demal ñëwaatee doo ñibbi. comment dugg la ci Doudou dugal yow mooy yow tee ngaa ree doo jam kenn xam naa yàgg sa baay dugal balaa la tapet la ñu comprendre la da ngay jam kenn man sax ma jam ko. da ngay doomi agresseur yow demal pentaat paaka bi delloo ko ci wàñño paaka carotte bi yal na leen ramasse di doxante yor leen carte d'identité waa yow xanaa dañ laa tongal école waaw. dinañ la tongalati la lii ngay jànge lii nga yóbbu ci école ba lii xar fu ne nga takk koy ceen fu ne mel ni doomi Michael Jackson waaye léegi la mooy sa plan marketing. plan préféré plan marketing laa la wax. luy plan marketing maanaam nan ngay def ba attirer say clients pour ñu jënd say produit jënd li ngay jaay. dal gore gii yow li ma wax ba sa yaay sëy si fii su ma ko waxee client ñëw jënd sama njaay xam nga di ngeen torop naa ma nooy def ba client ñëw xam nga la ma wax fee Ndar ba Adja sëy si laaj ko paata seen sa baay di complexe daa mënoon a wax ay je yow sama garaaga ndeysaan. Fap ngëj lan moo soyoon samay mbir kon loolu tax ngay patron di sol say super 100 man xaw ma super 100 la xaw ma super 200 ba pare nag sans ceinture del passé tubay maajoor lii mën luñ génn ci butéel ngëj demal boo naree fen di dër da nga defe na xaw ma la nga may xeeñ poon yow da ngay tox di dàqatu kon parce seen xam na ne sàcc nga de dalaa ba ci biir rek suturement sa zone moutarde grand boss Omaïs oui ça va c'est Jogay Sène oui demain à quelle heure 11 heures loolu du teel bon moi je viens 24 heures pile man daal li may conseillé mooy. Pathé woo ma la pour nga may conseil te it soxla ma sa conseil. non dañuy waxtaan rek. déedéet dama laa woo. di la xamal ne maa ngi rëcc ci sa kanam ndax yaay sama kilifa point boo amee looy dox dama nga dox ko loolu kese la woon loo may conseil maa ba xam-xam. marche joli bataillon un bataillon qui marche son de la musique. Marche au pas de militaire, et nous serons véritables bons soldats. Eleneta sama série B, yaa ma ko jaral. Eleneta sama série B, yaa ma ko jaral. Ah oui, Superman. À part d'aujourd'hui, je suis ton Superman. Donc li may wax mooy maa ngi sant ñëpp di rafetlu di sant yàlla bu baax ci biñ ko fekk waatee li ma ci gën a metti nag lenn rek kese la mooy Adja mi waroon am doom ci 31 décembre bi. Gay sa gémmiñ Jogoy. mais malheureusement xam naa ne fois février la ñu yóbbooti comme na mu def amee ak mami rek février. yàgg naa ko taal lii day deñ. Papa fais attention. kawsu bi ngay loxati après am na mees bu sew.